mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañu mbokk yëpp ziar nañ leen. ñu ngi leen di ñaanal di sàkku ci yéen ñaan yàlla boo ñu defal tawfiix ci barke Sëriñ Tuubaa. biñ jiitalee ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir man la ñu nuyoo kilifa diine ji di nuyu sëriñ Cheikh mu sëriñ Aliyu di ko ñaan yàlla sàmm ko defal ko wér ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Xadim radiyallaahu anhu mu àggale ko jàmm ñu ànd ko ak moom. di ñaanalaat sama sëriñ ba sëriñ alxaaji Muhammadu Maamun Ñaŋ yàlla na ko yàlla doole ay leer mu yefal suuf si ko am xare ko àjjan ci bakk Sëriñ Tuubaa. mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci bind yi ñu ànd ak yéen fii ci seen chaîne bii di jant bi TV ñu ngi lëkkaloog Thiéniere FM 88.6 ci Dakar jant FM ci Touba 95.2 ñu ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga 94.6 muy seen réseau DTL division triangulaire de lumière daara ji tool bi liggéey bi. mbokk yi tey incha allah sunu waxtaan dañ koy tënk rek ci aaya bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ni farataal naa ci yéen woor comme ni ma ko farataale woon ñu leen jiitu waaye la'allakum tattaquun ngir ngeen am ragal yàlla. kon tey sunu waxtaan dañ koy tënk rek kala aada ni ñu koy defee lu jëm ci wàllu ragal yàlla. ragal yàlla bu ñu waxee baatu at-taqwa bu ñu ko bëggee taarif dañuy dem ci Seexul Xadim radiyallaahu anhu ci téeram boobu di tudd nga xam ni ko ciy tudd di wax ni taqwallah moom mooy imtisaalul awaamir wajtinaabi nawaahi. téere boo ñëw Fathul Mannaan booy demee na nga fekk mu ko cay wax xam ne mu ngi cee dénk sunu maam fii ko ci dénk sëñ daam Abdourahman Lo mu ne ragal yàlla daal mooy def ay ndigalam bàyyi ay tereem. kon loolu mu baar taqwallah ci taarif boroom xam-xam yi taarif nañ ko ci anam yu baree bari waaye ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk jubluwaay bi xasd bi. am nañu wax ni at-taqwa hiya ijtinaabu ma yukrahu wala amalu bil ma'mur mooy taqwa mooy nga moytandiku lépp loo xam yàlla da ko tere te nga taxaw ci def ay ndigalam. bu ñu delloo ci alxuraan tudd na ko ay ayat yu baree bari ngir taqwa njariñ gi mu am ndax wax nañu moom mooy rasul xikma mooy xam-xam bu am njariñ boo xam ni borom bi subhaanahu wa taala mooy seet ku ko soob mu jox la ko. yuutil xikma man yasha wa man yuutil xikma faqad utiya xayran kasira. kon borom mooy tànn ki ko neex mu jox la xikma waaye xikam boobu nag a taqwa mooy rasul xikma moom moo ne ca bopp ba. kon ku am ragal yàlla rek borom bi subhaanahu wa taala dina la jox xam-xam boobu. bu newee ci alquran borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ne yaa ayyuha allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu sul fadlil azim. mu ne yéen ñi nga xam ni da ngeen gëm te ragal yàlla leen yàlla neen dinaa leen defal furqaan mooy di tàqale diggante dëgg ak fen te it dinaa leen jéggal ndax yàlla mooy borom ngëneel yu mag yi. kon képp koo xam ni taqwa laa min ci yow borom bi subhaanahu wa taala na la jéggal say bakkaar defal la ay xéewal. kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ni dañ koy jëlee ci koor. Sayyidina Aliyun karamallahu wajha dafa wax ni at taqwa hiya xawfu min al jalil
wala amalu bi tanzil wal qanaatu bi xalil wastirdaadu li yowmi rahil mu ne taqwallah mooy nga ragal yàlla. ragal yàlla bu ñu ko waxee mooy nga def ndigalam bàyyi tereem te it nga jëfee li nga xam ne moom la wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi alquran te lépp lu mu la jox lu mu tuut tuut nga doyloo ko tey waajal nag yowmal qiyaam mooy bis bi nga xam ni mënta ñàkk ci kenn. kon ci tënk wax nañu taarif bi bala may taqwallah indi nañu ayat ci alquran waaye yu bare bari la ñu doyloo ci ñaar yooyu ak xadis bi nga xam ni Seydina Ali karamallahu wajhahu moo ko wax. léegi nag taqwallah bu ko nit ki amee naka lay def ba mu sax ci moom moo tax ñun taqwallah bu nekkee ci doomu aadama ngir mu sax ci moom bokk na ci iksaaru mina zikrillah muy saxal tudd yàlla lu bare bari ndax borom subhanahu wa taala moo ne uskurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila di tudd yàlla foo toll ngay tudd yàlla ndax tudd yàlla lu am solo la loolu bokk na ci li nga xam ne dana saxal nit ki ngir mu am ragal yàlla. bokk na ci tilaawatul quran nga jàng alquran mooy waxi yàlla te mooy mujisa bi gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee jàng di def tadabbur di seetantal aaya yi borom subhanahu wa taala dina mën a saxalal ragal yàlla gi nga xam ne mi ngi ci yow. bokk na ci ba tey musaahabatu ahlul xayr allazina yansahuna wa yaskurun ngay taqoog ñi nga xam ni ñooñ yiw lañu ñuy def lu baax wa lazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu xaida ngay taqoog ñi nga xam ni dañuy jaamu yàlla subhanahu wa taala di la ci woo ngay taqoog ñoom loolu dina dëgëral sa ngëm yàlla. di moytandiku nag wa majaaniya ahlu sarri wal bidaa di moytandiku nag ñi nga xam ne dañuy def ay safaan ak ñi nga xam ne dañuy def ay bidaa moo tax mu ne wastaxilu bi ifsi wa tilaawa wajtani boobu majaalis sa saxaawa di moytandiku jataay yi texee di ndax jataay yi texee di boo ciy toog sa imaan day wàññeeku te sa imaan bu wàññeeku sa taqwallah dara dafa deseti moo tax mu ni del toog ci barab yi nga xam ni danga fay dolli ko xam-xam wala nga fay dolli ko diinan wa aqlan abadan tanal muraad bul toog ci benn barab boo xam ni dafa dolli ko diine dafa dolli ko am xel kon fi ngay toog danga fay dolli ko diine dafa dolli ko jikko dafa dolli ko xel ma rafet loolu tey day tax ragal yàlla gi nga ragal yàlla sax ci yow waaye nag boo dee toog ca safaan ba nag loolu nag mbiru seytaane moo di dugg te yàlla nañ ci yàlla musal. kon mbokk yi ragal yàlla nit ki lépp lu mu bëgg ci yiw na saxoo ragal yàlla ndax ragal yàlla wax naa léegi mooy rasu kullu xikma lépp lu am xikam la rek di xam-xam bu am solo di leer borom bi subhanahu wa taala mooy seeti ki ko soob mu jox la ko waaye ne ki am ragal yàlla la koy jox. moo tax Sëñ Tuubaa wax nañ fa man araada al ilmi fal yattaqillah ku bëgg xam-xam na nga ragal yàlla wa man araada risqi fal yattaqillah ku bëgg wërsëg na nga ragal yàlla wa man araada najaati fal yattaqillah ku bëgg mucc àdduna ak àllaaxira na nga ragal yàlla wa man araada an yakuna akrama naas fal yattaqillah koo xam da nga bëgg am daraja yu baax ci biir nit ñi ñu jox la sa cër na nga ragal yàlla. kon bu ma tënkee rek mooy ku bëgg lu baax rek ci àdduna ak lépp loo mën a nekk rek na nga jiital ragal yàlla ndax boo jiitalee ragal yàlla looy def danga ci seet yàlla la ngay bàyyi danga ci seet yàlla. am na ay meññet mooy nga amoon garab jëmbat ko suuxar ko ba mu sax dana am ay xob nga am ker goo mën a toog waaye nag bu doonee garab goo xam day am meññet mooy mën a xéewloo daf cee dàqati. kon meññetu ragal yàlla mooy bokk na ci yàlla da lay bëgg te yàlla ku mu bëgg yow sa mbir mën nañu xam sa mbir baax na moo tax borom bi wax ni bal man awfa bi ahdihi wa taqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin nee na képp ko xam matal nga sa kóllëre rek sa borom subhanahu wa taala nee na borom bi subhanahu wa taala dafa lay bëgg matal sa kóllëre rek yàlla te it di teet lépp loo xam daf ko tere nga sori ko lépp lu mu dig la nga ne ca day tax borom bi subhanahu wa taala bëgg la. kon ki am ragal yàlla day doon xaritu yàlla in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum zunubakum kon képp ko xam ne am nga ragal yàlla rek te mooy jëfe ndigal bàyyi tere borom bi subhanahu wa taala daf lay bëgg.
bokk na ci da ngay am rahmatullahi subhana ci meññeti yàlla subhanahu wa taala da lay yërëm te yàlla ku mu yërëm rek sa mbir baax na niñ ko waxoon léegi wa hadha kitabun ansalnahu mubarakan fatabihuhu wa taqu la'allakum turhamun mu ne lii alquran la muy téere bu ñu barkeel téere bu tedd da ngeen ko topp nee na boo leen ko toppee di def ndigalam bàyyi tereem day tax borom bi subhanahu wa taala daal di lay yërëm te yërmande yàlla moom mooy lépp bokk na ci meññeent ba tey da ngay am ndimbalu yàlla lépp loo nekk rek jërul nga ci ragal ndax lu neex yàlla ngay nekk la yàlla tere doo ko jege kon nee na da ngay am ndimbalu yàlla subhanahu wa taala wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin na ngeen xam ni yéen ku ci nekk te ragal yàlla subhanahu wa taala bokk na ci meññeti yàlla subhanahu wa taala daf lay musal daf lay aar kon mel na ni mbokk yi waxtu mi ñuy dab ci tënk waaye des na lu yaatu jombul incha allah ci yeneen bind nañ ci gën a ñëw ci meññet yi nga xam ne ki ragal yàlla dana ko ci jële incha allah ci yeneen bind nañ ci ñëw incha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre chaîne bi ñu ngi leen sant di leen ñaanal yàlla gis nañ taxawaay bi lu ci jub rek ñu sante ko yàlla lu ci dem nga xam mbokk mi doon wax la waaye nag bu sañoon li muy wax day doon day tegu ci yoon ñëpp mën cee jariñu seen mbokk maam Cheikh Lo moo nekkoon ci waxukaay bi ci caméra bi El Hadj Ibrahima Cissé ak Sidi Sène ñoo fa nekk di sant ñëpp di gërëm ñëpp in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh